non jooju amul ay toj am na jéem am na bal tooñ jaajëf ñu ngi ziar baax jaajëf di courage ah kan la ñu nekk recevoir man déjà baax na waaw ñeme naa jël mbul bu tiwa mbul daa mais ça mën na jël di ko nam naa la gayen maa ngi gayen mbaa yaa ngi ci jàmm mais am sa patron bi Ibrahima Diop waaw mu ngi de waaw dañ koy ñaan yàlla suñu defal jàmm moom rek laay topp sama waa ji amiin mais ama da nga bëri ba pare riir may ah waaw sama lonko yàlla Njaga Ball Njaga Laadum wala Njaga Ball rek boo ci wax baax Balla Njaga Laadum la Balla Njaga sëñ ñu toll ci man parce que amuñu sago ci man daal kon donc man li may wax rek mooy réalité yàlla moo yor ndam waaye lépp li nga xamante ne mbër dañ ko war a gis si loolu ci mbër rek moom ma gis ci mbër en tout cas kon daal la jël Mbaye Diop kii war na wax loolu Maguette daa bëri bi mënoon daa bëgg waaw waaw dëgg seen yow moom dana yàqu yow
di nuyuwaat aussi sa soxna sa instant yëpp wax xam li nga mën a wax sama soxna kon daal laaj ko maanaam ndam yi dañ la lay lii quoi ak seen ak ñëpp daal moom parce que combat bi ci jàpp taxaw mel ni comme maire Medina ñu koy gërëm aussi daaw la fay maa koy gërëm waaw as ñu ak sponsor yi si benn ak yàlla Cobra mais bàyyi ñu lay tànn loxo ci école de la yëpp booy yi nga xamante ne dëgg yàlla saison bi ñu def saison bu baax ñoom yëpp macha allah di la tàllal loxo nga tëggal ñu combat yu baax ndax ay xale lañ si topp suma combat yi ñu jàppalante donc bëgg naa moo jël ñu combat yu baax waaw mais dañuy sant rek li mu rafet la dañuy am mbégte macha allah dañuy am mbégte c'est ça le sport c'est ça le sport mais empereur nekk du caaxaan sa fekk mois la champion wala ko la empereur boo paree nga delloo boo paree nga xamal moom li mooy sport dañoo am sportif dafa war a nekk dafa war a am xol bu sportif. Saraba Bio présente la gamme cannelle. La gamme cannelle am na diw bopp. diw bopp cannelle pour sa karaw gën a gudd. dundal ko fexe nag lépp loo xam ne da di siti mu dindi ko dindi lépp luy karaas sa bopp ci boppam karaw beeg cuir chevelu bi mën a dund. am nañu huile cannelle ngir nooyal sa karaw di nooy dindi karaas yi. huile cannelle mooy huile bi nga xam ne mooy saxal sikkim ndaxte kat ñëpp dañoo jël sëqal sikkim fi mu toll nii. am nañu shampoing cannelle à base d'aloe vera ak ginger day setal bopp di ko dundal di dundal karaw gi gën a rafet waaw di dindi ay teeñ dañ ak yu ni mel. am nañu it pommade cannelle jigéen ñi déglu leen de ndànk laa koy wax ci suuf duma ko wax ci kaw de day yokk hanche di yokk ginnaaw di yokk tamit dënn bu leen ko wax kenn. am nañu tamit loolu nga xam ne moom mooy tax say lèvre di rose di nooyal tuñ crème lèvre cannelle. Saraba Bio 77 161 12 12 77 161 12 12 ak Saraba Bio moo leen andil produit cannelle bi mujj a ñëw gën a féete xale ëpp doole ci marché bi. nekk benn tali ginnaaw école Madiaye Sall.